ñom ñi sant ci ñep amu ci kenn ko xamne dina la xol ba dafa ni naw la nga pour man wa wala nexé nak def seen groupe ragal ci seeni gannaaw dem way ñu kenn xamul pour ñu di len defal propagande ko ko seen affaire la moi j'ai pas besoin waaw da yalla ma defal propagande ba nopi waaw ko defé nek ngeen xam seen bop ta ngeen gëna taxaw capitaine wax na len ko ci seen dajé yu mujjé amna ko xamné buñu yébé kilifaam rek ca mom la way njabot bu xam kilifaam def la ko war taxaw taxaway bako war kenn du yeb kilifaam waaw